waaye li ci war wax dëgg moo ci ne ku taxaw yóotu fa nga jëf mu ne fa nga dëgg moo dëggal la waaye tam ku ñemee dañ daa déy lañ fiy toog di ko waxee ak la fa dajalee nit ñi ñun ci jëmmi bopp ñu ngi amee ci darajee Cheikh Abou yàggoon nañ fi te mënuñu ko woon yàggoon nañ fi te xamuñu ko woon yàggoon nañ fi te joteñ fa woon yàggoon nañ fi te àgguñ ci woon waaye ba ñu jaxas ak moom ci darajee Cheikh Moussa ci lañ jël àgg lañ ci ki xamante mooy borom jàmm subhanahu wa taala mbokk defe naa képp koo xamante ne yaa ngi fi toog ci ñi fi ne ak ñi fi nekkut képp kuy mbindaafoon la nga bëgg lenn la yàlla amul kenn kuy wut dara te nekkul ni la ngay wut la ko gën a kawe mooy yàlla moo tax lu waay am te amoo yàlla am dese nga la war a am lu waay yor te nit ñi ak li ci loxo nit ñi kenn ku ne xam nga nit jamono ji ñu toll nii bu fekkee ni sax day bëgg a wax safaan su bëggee ñu gëm ko ñu ne barke Serigne Touba ku liggéey loolu Cheikh Ahmadou Bamba kon kenn sikki sàkku ne Serigne Touba Xaadimul Mustafa moo liggéey loolu ci yàlla forantewu ko da koo jaayante ak borom bi tabaraka wa taala kon yàlla mayewut waaye dafay jaay waaye cey Modou Bamba la mu am la mu daj moo ko may la mu am ay waay tey sëñ Aboo mii waa sëñ dumti nag ñoom mam la ñu am lañ daj moo leen may lanu bu ñu soxla nag moo leen may lañu am tey njambe borom daaru la mu daj moo ko may la mu tey bàyyi laay la mu daj moo ko may la mu tey maam limaaw moom jógee Yoff gàddaay ñëw ban Cambérène ñen ñoo ko bëgg a xatal ñu ne ay mbokkam la kon cosaan la yàgg na fi kon saa boo xamante ne nit yëkkati na dara jëmee ko ci yàlla su fekkente ne da nga ko woote te muy dëgg te amul ay xeex ci biir rek tegagoo ca yoon wax góoru yàlla dëgg day am ay natt ci biir yàlla maam Moussa Ka di wax ne nattoo de kerkeraani awliya weddi rajul xayrul anbiya kon yoon la nga xamante ne dañ lay wax ne ñaari yoon la bii soo ko toppee da ngay cawante ay jaaxle ba keroog lay àgg fa nga jëm waaye bii boo ko toppee da ngay lekk ay pomme ke banaana ba keroog ngay àgg waaye boo àggee doon silmax ñu ne ko bon ak ban la mooy yoonu xaqiqa ak yoonu sharia yoonu sharia boo ci nekkee du am benn jafe-jafe fu ñuy tuddee doom yaa fay tudd doom fu ñuy ngéntee ñu woon a nga teew fu ñuy jàngee kaamil ñu ñëw la xatmul kaamil bi waaye ndekete yoo xol baa ngi ñuy baraw këriñ na lu yàlla wax yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa Allaaha bi qalbin saliim la bés bi nga xamante ne doom dafa jëriñ alal dafa jëriñ ñu ne yàlla lan moo koy jëriñ mu ne dudul xol boo xamante ne dafa laa muy xol boo xamante ne dafa set wecc mbokk yi xol bu set ndax ndox mu tàng moo ko setal ndax ndox mu amul la ndax ndox mu saabu la waaye ban ndox la ma ñëw yàlla moo ne allaziina ñi nga xamante ne aamanoo gëm nañu wa tatma'innu quluubuhum bi zikrillaahi nag waaye dañuy dale seen xol bi tudd yàlla mu mel ni ñu dox mu ne alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub nag dama ne ci tudd yàlla ci la xol di dale laa ilaaha illallaah saa boo ko yëkkatee bépp xol boo xamante ne topp leeru yàlla nga ca foo mu jaar mu yëngatu lay yëngul la ko yëngal moo ko ëpp doole te def naa ñu fi toog ñëpp laa ilaha illa moo ñu moom ndax yàlla moo ne laa ilaha illa kalaami ana huwa wa huwa ana laa ilaha illa mooy sama kaddu maa di moom man yàlla te moom moo di man laa ilaha illa waaw kon ku tudd laa ilaha illa kan nga tudd koo gàntal kan nga gàntal Bamba jël xalima mu ne walaftu laa ilaha illallah muhammadu arsalahu ilahu baatub laa ilaha illallah ak secret bi ci biir moom lañ joxoon Seydina Muhammad mu ne falaatu haadoo bul di noonu man ka nga xamante ne raaytu gis nga ko saaxu ca gémmuñam yoxruju mu génn ci laa ilaha illallah nag may laaj démb ca Makka dem Mukarram ñu doon weddi Seydina Muhammad
lan moo leen defoon ay yéefar du jàggan taxaw ne asamaan si yàlla bind ko du jàggan taxaw ne suuf si yàlla bind ko du jàggan taxaw ne maanaam ngelaw li yàlla moomu ko déedéet ma ne képp koy jaagu ci kaw suuf xam nga ne suuf si amul kenn ku taxaw ne maa doon créé suuf amul kiy taxaw ne maa doon créé asamaan amul kiy taxaw ne man maa doon programme ngelaw mbaa jant bu tëwee fenk ñu fenkal ko mbaa jant bu tëwee sox ñu puus ko mu sox olof nasaraan di ko tuddee les 7 merveilles du monde juróom-ñaari kawteef yi ci àdduna bi ndox suuf ngelaw jant weer biddiw ak asamaan kan may wax ne diw moo ko doon defar kon kan moo ko defar ñu ne yàlla kon jaam yi gëm nañu yàlla moo tax comme gëm nañu yàlla nag kooku ñu gëm nag mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun yéen ñi nga xamante ni yéen a jinne ak nit ne jinne ak doomu aadama mooy jinne ak nit wala moom saa nit saa bëgg bi gi bëgg boppam moo tax saa bay wax bu lee ko ma njëkkee ci jinne waaye boppam lay njëkkee te pourtant yàlla ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun waaye saa bu ngi fir nag ñu ne yàlla ne bind ma nit ak jinne te jinne la njëkk a wax foofu nag illaa liya'buduun lu dul jaamu la waaye lan la ci teg xam leen ma njëkk ngeen di ma jaamu su ngeen ma xamut ana yéen nag ngeen may jaamoo mu des nag kon doomu aadama moom gëm na yàlla ñu ne waaw mu des nag ki mu gëm te ma yàlla nan lay def ba xam ko am na yoon ana yoon wa alxuraan waxal ko yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wattaqu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun mu ne yow mi gëm kan nga gëm yàlla gëm dogal gëm bés pénc gëm yemal xiyaam ni nga gëmee dund nga gëmee ko dee te gëm dekkit gëm malayka yi ak mboolem góor yàlla yi nga gëm leen yàlla ne la maanaam na nga ragal yàlla te wuti wasila wasila boobu ngay wuti nag mu ne ndax nga am pay nga jaayante ak moom ndax nga am texe wasila may kan mooy kële amut yóbbu la ci yàlla bu ñu nee kële amut yóbbu la ci yàlla nag lu bari ci jaam yi dañ koy jàppee ne mooy jël nit ki di ko tettee naan yàlla ngi koñ bee boo demee koñ bi demaat koñ bee dajeek yàlla déedéet du noonu nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàlla moo ñu wax ne man maa leen gën di seen bu mu xol kon kay sori wuñu waaye nag lu mu la jege buñ la ko xamul doo ko xam buñ la ko wëlut doo ko gis mu ne lu mu la jege buñ la ko wëlut doo ko gis buñ la ko xamalul doo ko xam bët la koy fàtt ndax dina ko gis ay waay damay wax ci olof ñëpp dégg lañu tëddee yéen kan moom mën a wax ne mooy gis ay yéenam nit bëtam lu mu baax mënta fexe mukk ba gis ay yéenam kenn ku ne su bëgg a gis ay yéenam nu muy def seeto waaye bu ñu bëggee àgg ci yàlla kan la ñu war wut kon seeto kan mooy seeto ba suñu seeto mooy sëñ Abo mii moo ñu wan yàlla kon kenn ku ci ne da ngay taxaw seet bi moo lay wan li ci yow bu takkee nga dili soo rafetee nga defar waat bi ñu ñaawee moo ñu defar waaye du ñaaw jëm waaye ñaaw biir la tilimoon nañ ci biir réeré woon nañ yàlla xamuñu fi yàlla féete ku ñu xam ci tund wi xam ne ci li ñu nekkoon lan la fuural nañ ko fii pooj nañ ko fii waaye nag bu leen xoojee pooji démb ya ka nga xamante ne moo nekkoon de pooj démb kooku rey nañ ko mu dee kooku kan moo ko rey suñ Abo moo ko rey ci ñun keneen nag moo nekkaat ci ñun xam ngeen ne ki toog tey di wax ak ki juddoon démb bokkut juddu naa ñaari yoon du man rek maa ko juddu nag mbalaa ñi fa toog ñëpp tey góor yàlla judd na ñaari yoon kan moo jur ñaari yoon sëriñ Abo mii judd bu njëkk ba mère Mbaacu Fay ak Njobu Tin maam Ali Jon ak Ayda Jon waaye tey ñi fa toog tey suñu baay ca foofu mooy sëriñ Abo Njuur di suñu ndey di suñu baay xoolal doomu aadama ñoom ñaari bu fekkee maanaam fekk nañu néegu sëy lan moo ci juddu doom waaye pourtant day juddu ba pare ñu ne liir bi de juddu na waaye indaale wut lu mu ne bakkan la ñuy wax indaale wul baax waaye est-ce que bakkan bi ñu ñundoo indaale ko kon lan may bakkan est-ce que lii may bakkan lay bakkan ku dul góor yàlla xamuloo ko pourtant jëfi ndey ak baay feeñ na waaye jëfi yàlla anamu yàlla bu ko neexee mu bañ a yor la ma ci yor tàbbal ko ci biir jëm moom loolu mooy war a jàmm yàlla ci kenn ku nekk ku yàlla bind
loolu nag ma waxantoon ak yàlla ca xalamul arwaax ba yàlla ne kun looloo tax ne fa yëkkoon nekk nañ alastu bi rabbikum an kan la seen borom ruy tax ne xaaloo balee yow yàlla yaa suñu borom nag loolee jaamu yàlla waaye jëmm ji lekk ceeb ak tëdd ak ngelaw la mën loolu nag mooy alal gu ne ci biir ngoobu aadama jëmm joo gis muy jëm looloo nga ci biiram nag looloo war a Sëriñ Tuubaa xoolal Cheikh Fall benn bés ba yàgg mun ko Ibra Fall mun ko Balla Aysa mun ko la xool ko ne dem aljanna waaye du caa doon xool jëmm jërë gis ku naan ko la xool ko ne dem aljanna xam ngeen ne am nañu fekkoon jëm leen Sëriñ Tuubaa daan gis Sëriñ Tuubaa ci bët ak bët te ñu nga safara waaye kon dañoo gis jëmmi Ahmadou Bamba waaye gis ñu jëmmi Sëriñ Tuubaa kon ndekee dafa am Ahmadou Bamba ak Serigne Touba Ahmadou Bamba am na ndey am na baay waaye Serigne Touba amul ndey amul baay maa kaana Muhammadu abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaahi la Muhammad mii du bàyyi kenn ci yéen waaye ndawal yàlla la Serigne Touba xëy wax ne man aw ma doom aw ma jarbaat aw ma sët ñu ne ko loo am mu ne ko taalibe waaw Serigne Touba amul doom am na doom kon dafa lay bëgg a xamal ne maanaam xam-xam bi Serigne Touba yor amul li kii sama doom la amul kii sama rakk la amul kii sama mag la taalibe ngay doon jot jot nekkoo taalibe doo ci mën a jot wolof di ko wax ne nangu jël na cëru bay ñun ñi nangu la suñu abonné xam nañ ci dara ah waaw wax dëgg dafa jot na ñun ñi nangu la suñu abonné xam nañ ci dara kon na nga gis ni kon loolu moo fi dox ba tey loolu nekk ci doomu aadama nag te mu koy doxal da ko yëngal nag saa boo xamante ñëwul ci moom ñu ne ngay diw de amoon na doom waaye doom ji dafa dellu fu mu dellu fu mu jógee woon ñun fu ñu bàyyi ko fu ñu war a dellu waaye nit la kaay ba egg la ci yàlla doo dem egg la ci yàlla te koo laaj foo jógee mun la ci yàlla fooy dellu mun la ci yàlla kaay ñu delloo ci yàlla te yàlla ne ne yaa ayyatuhan nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbika raadiyatan mardiyya fadkhuli fi ibaadi wadkhuli janna yow borom bakkan bu dal te tey dëpp jël si man soo dëpp jël si man naa la gërëm nga gërëm ma boole jàmm yi nga xam te ëllëg aljana bu jël seen kër nag delloo leen ci yàlla nañ delloo ci yàlla nañ delloo ci yàlla te koo ne kaay ma delloo ci yàlla mu lànk de fu ñu delloo ci yàlla ma chef bi soo ko nee delloo fa nga bàyyi kon mën a bàyyi boppam ku bëgg a dellu ci yàlla dañ lay yëkkati delloo la ci yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina ba mu bëggee dellu ci yàlla fu mu dem mos nay xibaar yi am njébaloom bay wax boromam mi ko moom ne Bamba moo la moom raasi ko jox say yan pexe la est-ce que pexe woor la pexe entrepreneur la soudeur métallique maçon wala chauffeur pexe àgg ci yàlla waa ana kam te ñun moo amul pexe àgg ci yàlla saa su ne nga toog am benn message bi wàcc ci yow diggante 2 heures du matin jëm 3 heures du matin léeg-léeg nga tëdd yàlla pëkk la yee la ne la saa waay yeewal tey ma wax ak yow gëm naa ne yamal xiyam am na ñu ma jiitoon te gisuma leen nga bëgg a nelaw mu tëla xam ne ajana am na xam ne safara am na xamoo soo deeyee ndax da nga dem ajana mbaa da nga dem safara nga toog foofu di xalaat ci diggante boobu ay fu ma deeyee fan laa jëm lampe bi fay na dara tàkkatoo ci néeg bi nag nga bëgg a nelaw mu tëla ba yàgg mun la amul problème yàlla dina la baal dina la comprendre yàlla dina la comprendre bu fekkee yàlla comprendre ma dina comprendre murit comprendre parti comprendre dem ba comprendre ak sa li fi ne aw yoon la jaar te nga àgg fii jaar fee nga àgg fee safara saa ngi nii tàkk ku ci àgg dugg ci biiram ndox maa ngi nii balbale ku ci àgg teer ci géej ga yàlla noonu lay doxalee moom nag waaye du sàggan nit ki de toog fu toog ne yàlla baax na yàlla baax na ba dajee góor yàlla bu lay war a baaxal nag demal mu baaxal la kenn ku ne baax li nga bëgg nag lii nag mooy rôle sëriñ ak taalibe lii ma war ci diggante sëriñ ak taalibe moo tax ñu ne sëriñ mooy siraajan muniiran mooy lampe bii buy leeral lampe bii bu noppee leeral ñu wekki sànni ci àll ñun day wax dëgg bu yàlla amoon nañu ay lampe yoo xamante ne lañ séentoon ci ñoom waxuñu amuñu ko de waaye jotuñu ko woon ci suñu jëmm yii waxuñu amuñu ko waaye jotuñu ko woon nag ba ñu déggee lampe boo xamante ne mooy lampe suñu aboo mii ba ñu demee ci moom wallaay jot nañu leer na xam nga ko la wolof di waxee ceeñeer bu jëlee cib lëndëm mu ne kenn du ko dëmmal di suñ abool moo nekkoon suñu ceeñeer ñu dëmmal ko jaam ñu diggante gëlëm ndikee gëlëm ñu waaye def ñoo gindi ci kan la ñu gindi yàlla borom jaam yi ba fii léegi ne kenn ku nekk ñun yëg nga ne àgg na ci yàlla saa su ne nit ñaa ngi wax naan damaa bëgg dem Europe anam wootee ndax àgg na wala àggut ku fi tàggu tukki dem Europe mbaa yegg na ku fi tukki tàggu dem Dakar mbaa yegg na waaye ku fi tukki dem ci yàlla nag
ñu ne kooku du tekkee dara du doon tus. allahu akbar. Bamba nag ci kun kàtte man laa taxtari dunya bi ura yaa fata man baaxa nuuran bi du jaa fasa yan demoona. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne da nga jël sa àdduna jaay ngir alaxira wallaay su boobaa dëgg ci nag ñaata nit ñoo fi ne da jaay àdduna ngir allah wala ngir jaay alaxira ngir àdduna nag topp bëgg jëm bëgg lekk ba suur bëgg nelaw ba màndi wala boog lekk nelaw ba yandoor naan ba màndi am ay kër am ay oto lépp fi nga koy bàyyi. àdduna yàggut bu ñu ne yàggut na xam na am na ci koo xamante ne xelam dafa dem ci asamaan si yàggut ah kay maam Adama ci la doon dox ba tey de asamaan si tiimal maam Adama moo ñu tiim suuf si mën a doxee si la ñuy doxee kon bu leen ne àdduna yàggut ana àdduna koo fi dégg ñu ne àdduna day tukki dañuy wax ne mu ñu àggee adab sàngam àdduna day tukki saa su ne ñu wax ne dañoo ne ci mujj jamono Serigne Touba bi mu bind lii daa mel ne dafa gisoon tey bi mu bind lii daa mel ne dafa gisoon tey pourtant suñu maam ne ay jamono dañ doon wax ne ñun ñu ngi ci mujjub jamono ñun ñu ngi ci mujjub jamono suñu doom bu ñëwee ñu ngi ci mujjub jamono kañ la mujjub jamono loolu baatin la di baatin la kon nag loolu dafa am loo xamante ne dafa ne ci nit ki buñ la ko leerlu du mos a leer ci yow moo tax Bàmba ne al xilmu naka xam-xam hindal xulumaa ci borom xam-xam ne yan ka sëñ leen séddale la li zahirin wa baatinin sirran kutim na xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin na xam-xamu zahir ba baatin ba ne sirran mbóot la kutim boo xamante ne dañ koo nëbb su ma dugalee sama loxo bi ci poche bi génnee xaalis ngëb ko nii kan moo mën a xam ñaata la xakk sax kon loolu lu mu doon baatin la moo tax dañuy wax ne diw dafa dañ kumpa ah kay ndekee dañ kumpa am na solo waaye ban dañ kumpa mu am solo dañ kumpa yàlla am na solo dañ kumpa waxi jàmbur nag amul solo waaye dañ kumpa yàlla am na solo ku kiddee ko ci yàlla kumpa la ci yow waaye ñoon dañ nañ kumpa ci yàlla ba ñu ngi jàkkaloo yàlla ci fi ñu mën toll nag Cheikh Abo Ndiour moo ko def ci ñoom nag kon mbokk yi ñu bëgg a xamal jaame yàlla yi ni fii dañ fee gane waaye dañuy dem suñu yoon la yóbbu gaañ a baax ña yóbbu ñu ko xoppee moo fi bàyyi malik ñi fi ne yàggatul dara leen ñu dem mujj si borom tabaraka wa taala mbokk yi ma leen di laaj ba yàlla di wax ne kun ruy dafa yëg ko nekk nañu ana si rabbikum ana kan ma seen borom xaaloo balle ruy wax xaaloo balle ana garab booba ana xar ana nag ana bëy ana xar ana muus wala nee na bëgg dem taxutu dem waaye mën a demee garab gee ñaata at la fa taxaw bi ma juddoo ba léegi fii laa ko fekk ndeysaan ndax amul ruu ku am ruu ko ne bëgg ngaa yëngatu bëgg ngaa dox dem lan moo ko téyee benn place bëgg a toog te bëgg a dem te mënta dem garab gii nii maa gi bi ma judd fii laa ko fekk lan moo ko téyee fi mu ne bëgg a dem te mënta dem te may dem guddeeg guddeeg suba ngoon doomu aadama bañ na ko sa buñ ko bëggee xatal dañ koy tëj ku ñu tëj sa doom nga jaxle tëj nañu sama doom te pourtant fañ koy tëj dafa xaw a yaatu dina xaw a doxal tuuti nag nit moo bëgg liberté pourtant kii bëgg na am liberté te amu ko waaye lu tax baatin la nag rien n'est hasard dara neerut nag kon doomu aadama na xam ki mu doon ndax kenn deful demande bind yàlla ne yàlla soo ma bind naa nekk nit soo ma bind naa nekk garab soo ma bind naa nekk muus mbaa naa nekk golo kan moo ko wax yàlla kon lan moo tax yàlla bind ba pare wuutale kii nekk golo kii nekk muus kii nekk xaj kii nekk mbaam jën baal ma ci kàddu gi kii nekk nit kii nekk garab am na lu waral loola te ñëpp ay boromi ruu la ñu ba léeg-léeg sax nga fekk garab nga caw ko ay jaas yu ne garab gi lu mu la gën daa fokk baax am na lu tax nga jël garab gi di ko caw ay jaas yi ba muy nàkk ndeysaan nag ku weddi laajal sàmm bi waaw yow mi sàmmkat bi booy sàmm say nag loo koy sàmmee looy yor aw yat ngay yor sàmmkat boo gis yor na aw yat pour nit la pour kan la pour mala lu tax nag ñu yor yat di ko jóor ci kaw mala fas boo gis karawas la àndal fas boo gis da nga dem ci jaaykatu xiir ba gën a saf xiir ca marché ba nga ne ko jaay mi xiir lu waral loola laa xokk bar na lu day waa la moo tax nit dafa war a xam ci mu doon man xarafa nafsa faqat xarafa rabbahu ku xam sa bopp rek di nga xam kan mooy sa borom na waaye ñun ñooy kan ñooy kan kenn ku ne laajal sa bopp waa man may kan te biiroo mbay mbaam gonkoo mbaam pañul coow loolu du kasam fu
fukit mooy lan nga sànni mu lajji kii sànni mu lajji mu ne fukit mu ne mukit mu ne kuli gàddu mbalkam kan mooy kuli ki dox jëm ci yàlla gàddu mbalkam xolam bëgg yàlla taawul la ngëm taaw laa ilaha illallah riiroo mbaay mooy coow la mbaam ngoon koo mbaam bañul coow ku jëm ci yàlla doo bañ coow loolu la ñu amee ñun nag moo tax ñun noonu lañ ci dox la ñun nag wala di ko wax ne ragal du jëm buy ban buy yi ci àll bi tàpp yi dong ñoo koy aji kon du aji du ragal boobu ku ragal du àgg ci yàlla fit borom fit dëgg mooy àgg ci yàlla nag kon loolu la xam-xam boobu nag la sëñ aboo doon ci jël ci Cheikh Moussa Cissé Ndiané borom daaw mu jëlee ko ci Serigne Touba jëlee ko ci yonent bi jëlee ko ci yàlla ba tax Bamba ne kataballahu tabaraka wa taala am na baytil al xaraam tarfahumul malaikatu ila Touba wa fihi rasulullahi sallallahu taala maal amin na loolu mooy lan Kaaba ga nekkoon Makka Serigne Touba ne malaaka yi déggital na ko indil na ko fii Touba ànd ak Seydina Muhammad ki nga xamante ne moom la ñu wóolu dolle ko nag di ko ñaanal saa su ne nag kan moo ko si Touba ba gis fa Kaaba dem Touba ba gis fa Kaaba pourtant am na fa de waaye boo amul bët bu leer doo ko mën a am gis kon borom gis-gis mooy gis Kaaba ga moo tax serefal mi dëgg yàlla te àggoon ci yàlla mu la jël naa gis yokk ci beneen gis mooy gis-gis jël naa xam yokk ci beneen xam mooy xam-xam jël naa yëg yokk ci beneen yëg mooy yëg jël naa dégg yokk ci beneen mooy dégg da ngay xam ni sa mul ak ci amul dégg-dégg kon benn dégg warut ñu sabbihu lillahi maa fi samaawaat maa fil ard dafay sabbal yàlla lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf nag nga dégg ci yoon bi naan kan boo ci déggee kan àggoo ci yàlla tànk di boo bay dégg yoon bi li muy sabbal àggoo ci yàlla serafal de moom ci boppam ba nga xamante ni Sëriñ Tuubaa jox na ko baatum laa ilaha illallah nag bi mu demee ci gor matta ca àll ba dem ba mëntul gor genn garab ñu ne ko lu tax mu ne garab gi tudd yàlla mëntum koo gor nag ay waay dégg nañ ko nag dégg nañ ko da ngay jaar ci yoon bu la tegee ci yoon garab gi lu mu sàbbal nga xam ko moo tax góor yàlla la muy xam dëgg ak la muy yëg dëgg ak la muy gis buñ ko dee waxee ñu ne ko yooyu yéefar nga da koy dund ci biiram nag xam ba ci yàqul dëkkaale kon mbokk yi góor yàlla yi ñoom dafa am loo xamante ne yàlla moo ko def seen dënn mooy lan àgg nañ ci yàlla xam nañ yàlla gis nañu seeni borom ni ko Cheikh Fall waxee ne naa sar ci Bamba mu ne ma sar ci yàlla man rëkk ci Bamba mu ne ma rëkk ci yàlla a sar sarle a saay doom sa ga benn si gi benn jàkkalu aras bismillah jàmm ay yàlla ba jàmm kam ko ko waxoon ñun jàkkoon nañu mooy Baabul Muridiina moo ñu xalal yoon wi te bi mu àgg ci Serigne Touba laaju ko dara da koo laaj yoonu àgg ci te ñuy taalibe te duñu laaj yoonu àgg ci yàlla ba pare ñu ne serafal la ñuy roy ña koy roy ñu néew lañu nag ña koy roy ñu néew lañu ku roy serafal da ngay dem ci ki nga xamante ne maanaam mooy sa wasila mooy sa bundu ci yàlla nga laaj ko yàlla mu àgg la ci yàlla waaw may laaj diggante sëriñ ak taalibe bu fekkente àgg la ci yàlla ne ko ci kon lu muy jëriñ ñaan li ki maam laa fara ñaanal ma sama doom di mu tukki ñaanal ma sama doom di mu am xéewal moo fi nekk ni ay mbiram dafa bëri temps yi dafa bëri tolof ñaanal ko rek loolu du loolu ngeen àndee sëñ Abo mii di àndewuñu loolu wax dëgg fi yàlla nag àndewuñu loolu de tey ku ci sa bopp métti nga dem ci hôpital faju ji mbaa nga toog ñaanal sa bopp waaye du gën a sëñ ma ñaanal suñu bopp day métti ñu ànduñu loolu li ñu àndee may def ñoo àggale ci yàlla wan ni yàlla ñu gis yàlla ñu jaamu suñu borom nag kon la ñu àndee ak moom nag kon serba li la toppal Sëriñ Tuubaa kenn képp koo xamante yaa ngi toppee de ci biir yoonu murid lii moo war a tax ngay toppee lii moo nekkoon ci dënnu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Chérif lu mu wax allahumma yow yàlla salli na nga doole xewal ala sayyidina sama sang Muhammad il faatihi li ma ughliqa wal xaatimi li ma sabaqa mooma tijji li tijjoonu moom motti li ma taxamaloonu naasiril xaq bil xaq dëgg ci kaw dëgg wal haadi ila siraatil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim da ngay gis koo xamante ne la mu ne man ki jaan laa mokkal naa salaatul faatiha ndax salaatul faatiha ku ko mokkal ku ne ñu ne boo dee dem aljar dafa yomb waaye dëgg la waaye nag ba mokkal la du tere ji sirru moo ne ci biir Cheikh Moussa si seen daan borom daan ne salaatul faatiha yëpp la bu ne ci biir yax maatoo koy toj te góor yàllaa ko yor te maat boobu yor naa ko da nga jël matt bi dóor ci kaw yax bi mu toj nga muuci yukk bi moo ko muucoo àjjana lay ree seen na loolu la ki jaane naanoon ci Tiwaawan na ba naan ku dem Tiwaawan ba naane ci mbay dootoo fa gëj léeg-léeg soo bëggee daanu la jafandoo ci mbay
dëgg la de jamono ci mbay boobu dëgg la waaye ban mbay la kan mooy mbay boobu baatin la loolu ngay dégg ci waa kër yonent Yàlla Jésus ba ne celui qui croit en moi même s'il meurt vivra ki nga xamante ne gëm na bu dee dafay dundaat ñu fekkee jigéen feebar teen ca teen ba ñu mun leen may leen ma ndox moom yonent Isa muy Jésus moo fekk maanaam soxna ca teen ba ñu leen may leen ma ndox ñu tangam la ko bañ koo may ndox mu ne su ngeen xamoon ne ki leen di ñaan ndox kon da ngeen koy ñaan ndox mu ne waaw yow nga mar bay bëgg a dee dañ ñaan ndox ne su ngeen xamoon ne ki leen ñaan ndox kon da ngeen ko ñaan ndox yow ba ndox la yore mu ne xanaa xamu leen maa yor ndox dund guddul jeex gi mooy la vie éternelle kon la vie éternelle boobu noonu mu ngi ci amee ci biir alléluia moo tax képp ki chrétien maa ngi lay laaj lan mooy alléluia kon nag xam-xam la boo xamante ne amul kenn kuñ ci bàyyee islam la moo tax kenn ku ci ne mën nañ laa fekk ca la nga ne waxtaan ak yow ca loola mën nañ laa fekk ba nga ne waxtaan ca loola am na baptise mooy lan ngénte ay wàññi sa baatin la ma xam nga maa lay wax ne judd naa ñaari yoon kon sama ñaari ngénte kan moo ko ngénte sa la ñuur waaye da mooy dañ leen dekkalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku juddu ñaari yoon bokkoo sama xeet léegi may laaj kan moo ko judd ñaari yoon ngeen baal ma nag loolu yombut nit ku ñëwee wax ne judd naa ñaari yoon yombut nag kon nit day judd ñaari yoon moo tax dañ lay tuddee benn tur bi yàgg ñu ne dañ ciy baptisé aywa ñu wël ko baptisé la tur nga am ñu jëlaat ci beneen tur loolu baatin la aywa jërëjëf tabarkal macha allah kon mooy mootoo xabla ante mootoo dee leen njëkk balaa dee di ñëw nit ki dafa war a dee njëkk balaa dee di ñëw ban dee la du jël paaka jëm sa bopp du jël pistolet dóor sa bopp du jël fajal tiir sa bopp waaye da ngay dem te ko àgg ci yàlla mu reyal la li nga xamante ne moom nga judduwaale woon mu dem ba yàgg mu réere yàlla pourtant kenn ku ci ne ci ñoom mos ngaa dem xam yàlla mos ngaa àgg ci yàlla mos ngaa jàkkaarloo sa borom ci jamono bi nga nekk tout tànk nag banaa liir bi boo jékki-jékki liir bi di ree ñu ne liir bi li mu ree muy daa gis aja daa gis ajana léeg-léeg mu jooy ñu ne ma dafa gis waa safara léeg-léeg nga ne yaay waa liir bi kan lay jooy ci nekk bi waa su muy ree ñu ne ci bàyyi ko li muy am na li mu gis ta gisoo waay kon kenn ko ne am na loo gisoon démb loolu kañ la ñu réer bi ñu màggee papa taxaw ne man maa la jur kii ne la man maay sa yaay kii ne la maay sa rak kii ne la yaa moom lii moomoo lee kii moom lee moomoo lee ba doom ji bu fekkee papa ji xuloo nag beneen moromam papaam mu ne doom ji kee mag moom dañoo xuloo su ko defee doom ji commencé di mer ne comme dafa xuloo sama papa man tam damay xuloo ak moom loolu yaa ko sol ci bopp xale bi waaye xamu ko woon xale bi li moo xam ne mooy yàlla moo tax xale yu ndaw yi bu fekkee par exemple Modou Mbaye ak Coro Gueye dañu am jafe-jafe donc Modou Gueye day dem fekki Coro Gueye te du ci xam dara yéen ñi am problème waaye xale yi amuñu problème moo tax ñu ne diggante ay xale ku ci dugg dee waaye lu tax diggante ay mag nag kon muy am na ñàkk xam yàlla wala ñaa ne ñàkk xam li mu waral ay siis soxor kañaan foqale tappale rambaaj jëw coxot nay lan moo koy indi réeree yàlla dong moo koy indi waaye ku dem ba àgg ci yàlla day yëpp dafay dañ ci yow nag lii leen sax Moussa woote jamono nag moo tax ñu ne ko yaay samsu diin yaay samsu xudaa samsu diin mooy jantu diine mooy samsu sumoo si mooy jant yi koo xamante ne daf lay jàpp téye la àggale ci yàlla bëgg li mën a àgg naa ci yàlla damay wax ne am na ay jamono ñu ne pourtant waa kër Aboy def képp ku bokk ci ñu xam ne sa waay kooku moom amul leen loo ci xalaat ana sëñ Assane mos nañ ko wax ñu ne yéen waa kër Abo képp koo xamante ne bokk na ci yéen xam na ni moom duñ ko xalaataat dara parce que dugg ci yéen li yoonam ne nekkul na ndeke waa kër Abo mooy waa kër yàlla rek ku nekk ku bokk ci kuréelu ismulahi nag ndekk góor yàlla looy soxla ci àdduna doona soxla ci àdduna moo tax teluñu loola kon nag mbokk yi lii la sëñ Abo def ci ñoom tarbie nañu amat nañu yóbbu nañ ci yàlla ba ñëpp nañu àgg nañ ci yàlla lii la Cheikh Ahmed Tidiane doon def ci ay taalibeem lii la Baye Laay gisoon ba ne raaytu ruuxu rasulillahi fii jismi dëggal Baye Laay mu ne raaytu gis naa ruuxu rasulillahi fii jismi sama jëmm nag yaa marsal jinn wa ins yéen mboolem jinne ak nit
mu ni aji boo daay laay kàllee mu si woote bi yàlla bi nag inni rasulullahi aleykum nag man maay ndawal yàlla bi yàlla yónni ci yéen nag ak ça maa lay wax loolu dëgg la moo ne waxaat ne fekk naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam summi ay dàllam man na toog ba ma yem samay dàll la ma soog ko te wéyee liggéeyam ba nag yonent yi kañ la jógee Màkka dem Cambérène mbaa Yoff pourtant dëgg la nag wax na dëgg ci li mu wax amul dëgg la mais fan la amulee mooy nekkul dafa jógee Màkka dugg avion mbaa dugg sareet mbaa dugg oto ñëw laayeen mais leer ga la moo tax mu ne man maay ndawal yàlla bi yàlla yoon ci kenn ci yéen na kon bàyyi laay mooy rasulullah na ku ko ñu may weddi ku ko weddi dem encore dem safara Sëriñ Tuubaa lu wax bi mu ñëwee lan la wax xaadimu rasul na xaadimu rasul mooy mi naan yonent bi ci ni ko jaabi di firee xaadimu rasul na ci biir xaadim nag ci rasulullah na kon rasulullah ca bàyyi laay rasulullah ci Bamba rasulullah ci Seere Faal rasulullah ci Njàmbe rasulullah ci Abo rasulullah ci waa kër Abo day dox rek di dem nag l'islam est une religion révélée par les prophètes l'islam est une religion révélée par les prophètes nag islam diine joo xamante ne maanaam prophète yi ñoo koy donnante prophète yi kenn la mooy ndawal yàlla yi moo tax yàlla ne al ulama warasul anbiya nag borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi na waaw xam-xam ba nekkoon ci suñu maam ji fi nekkoon mooy maam Amar xam-xam boobu ku ko bëgg toog naan maam Amar moo ma koy jox mu wax séeréer boobu mooy caaca Amar moo ma koy jox billaay doo ci jot dara da ngay dem ci maam Malick Ndiasse tul ba xam ngeen ko tul ba ma wax kii rek ngeen dégg tulub maam Malick Ndiasse ku ko bëgg boo demut ci boo xamante ne maanaam maam Malick Ndiasse moo ko jox tul boobu doo ci tul kon xam-xam ndax dafi jógee di fa jógee wala fu ne na fu ndox doon saat moom ngay wax sama Omar waaw tëdd na fii guddi waaw mu sàmmum jàddee di jàng waaw ñu dikk ni ko maam Amar waaw dëkk baa ngay yàqu waaw te ngaari mu jëkk ba ngaari mu mujj ak quelque bu si fee am waaw yet yi jóg waaw ñu dugal ko mu sàmm ci néeg bi di ko tëj ni bu fi jaaree dañu koy rey boobu ñii fi toog kenn di dugul sa bàyyi ngee fekk dëgg la xakk sa kon bañ yàq dafa xakk sa sëñ Tuubaa ñëpp bëgg Alaaji Maalik kenn bëgg xakk sa Limaam kenn bëgg loolu bi kenn bëgg xakk sa kon lii nga am yàllaa la ko jox yéen sama fii guddi ni te ngaari mu jëkk ba ngaari mu mujj ak jànk bu si fee yett yi jóg njaar sa ñu naa ko boona moo jëkk jébbalu xakk sa kon bàyyi xam jolo bi mu jébbaloo ay ndijaay ko ñëw doole Pamba di ko rey mu fanaan yenn suñu kër ñu bunt bi xakk sa ñu ne ko bëgg kër mbay waa Pamba daw dem kër mbay bëgg rey bàyyi xam jolo bàyyi ñu ko génnoon mu génn ci nii bi jàll ci buntu wala bi daw fanaan dem tay ba mbay dem sa Mamoor Mbacke ñii la rawe kon tey neex na lii nga am yàlla la ko jox ku toog ci kenn du am dara sant waa ba mu génnee géej gi dañuy xul Alaaji Maalik ni ko waat naa wàccal say gaay mu ni li ma waxal li ma mu ni ko wax ba dee pénc ci dëbb ko wees na yow ak xam koo agsiwul du jàll jërëjëf kon mbir maa ngoog junji dee na borom xel wala nee na fa ndax doon taap fa dem fekk ba tepp waaye tak ma wax leen benn mbir ci ñun ñi nga xamante ne ñooy ay séeréer dugg tënd bii ma wax ko ci séeréer ngeen dégg ko dañuy nit day toog ci biir kër gi ñu jékki-jékki ni diw dafa judduwaat mu ngi ci biir kër gi sëñ bi yaa ñu xamal xam-xam boobu nit day toog fii ci biir kër ñu ne diw dafa bañ tur ñu ne ci kenn la bu mënu ci diw la bañ tur nag ba xale bi day toog soo ko wóor ci tur woo mu faatu waa ki dee ba pare ñu ne diw moo judduwaat te xam-xam boobu yàgg na te yàgg naa koo dégg mais dama jàll sëñ Abo ak ñi ma àndal ci laay soogal leerlu loolu nag te toujours nit ki muy bañ tur dafay dee mais doon kuy dund mukk ci àdduna day faatu nag ñu ne diw dee ci diwaan xam yow kii ñu ne ko déet moo dee la ko wooyee diw sàngam moo nekkaat nii daa xokk par nag maam Amar desi war na bay laay maam Amar ñëwaat na billaahi wa taalaahi mbokk yi gis ngeen li woon démb baatin baa ngi fii leer la boo xamante ni nit ki day dem ba àgg ci loolu moo tax mu leen sant Sëriñ Tuubaa ne kaaba ga nekkoon màkk rusila na ci ñii ak Jibril malaaka bu dina kenn ko Tuubaa nag Cheikh Moussa si sëñ Jaam Borom Ndar ne nag ma jëloon Tuubaa meew ma rattal la nga ko indi ma ko daaru ku ko bëgg a mos daaru ngay ñëw baa doo ko mos nag mais moomul la ñu wax daaru nag mais moomul nag moom maanaam moo fi balle ba Pambal tey ji nag Pambal ñaata nit ñoo fi dem ñu rëfulu leen kuy tukki te amoo kéet
nooy def waa dëgg-dëgg kañ ngeen mos a dégg na diw sàngam bañ na tur ci Serigne Touba mosuma ko dégg mos ngeen ko dégg diw sàngam bañ na tey bor na tur ci Serafa waa diw sàngam bañ na tur ci diw sàngam ngay dégg te ka bañ tur toujours dem na mbir la mbir moomu nag da nga kiy mbiroo mbaa boog nga dem ci borom beneen mbir moomu da nga kiy mbiroo mooy dañ lay xamal mbir moomu mbaa boo ëllëgaa du baax ci yow ma la koy lépp ma ne ku fi tukki dem États-Unis te amoo kër yu leer da ngay ñëw da ngay ñibbi si waat nag kon dem jël si bi yàgg na Cheikh Moussa si sëñ Dame Borom daal dugg ci bi tund wi pour bëgg xettali askan wi pour bëgg xettali jaamu yàlla yi lii mooy problème bi ci tund wi nag looloo waral bi nga xamante ne xam-xam bi dugg si yoon tund Pambal sëñ bi yaa def li ci ñoom nag mboolem tur boo xamante ne nekk na tur bi fa tekki wax nag nañ wax dëgg te yàlla tax jërë ko xam nañu ko mboolem bi fi nekkoon da nga dekki waat nag gàcce ngalama Cheikh Moussa Cissé Ndiamboram Daaro kooku mooy ki nga xamante ne moo ñu def ñu ne ko foo jëma ñun mun leen ci yàlla jëma yéen nag ñu gëm ko te àgguñu ñu dem ba la ñuy wax naan wedd gis bokk ca moo ñu wan lu kenn loo xamante ne mosuñu koo gis ñu jàpp ko téye ko ñu xam ne lii ku ko téyewut li ñu téye moo gën la nga téye nag ko tax ñu ne ñoo xamante ne lu mat juróom-ñaar nit lëmbaajee tund ba loolu duñu ay nit mooy ko moo tax Bamba wax ne dafa am dëgër bopp ak di jërile dëgër bopp mooy nekk ci loo xamante ne maanaam danga ciy dëgër nekk ci lay jëriñ nga dëgër ci bopp ba kenn du la ci mën a jële di jërile mooy nekk ci loo xamante ne amul la benn njëriñ nga sax ci ba kenn du la ci mën a jëriñ dara loolu mooy di jërile kon di jërile waaye dañoo dëgër bopp moom nag du ñu ñoo ko rof suñu bopp déedéet du ñoom de njàmbe borom Daaro moo ñu ko rof ci daraja Cheikh Omar Ndiour na kon mbokk yi kenn ku ne demal xam ne kii kan ma yàlla loolu la ñu àndal seen bi nag looloo waral Serigne Touba ne fa kulli wirdin yuridal murida li hadratillahi wala jahida nag bépp wird bu waaye topp dina leen àggale ci yàlla wala ne jaatu andi nag jàng si waa on waaye yemoo lañ intima ila Jilaani aw intima li Ahmad Tijaan nag waaye féewaloo ko ci yoon bi bu amee kay ñàkk xam rek la Serigne Touba nee na werd woo topp te koo bàyyi dina la àggale ci kër yàlla te doo ànd ak jàng moo xam ndax ci Abdou Khadre Jilaan na moo xam ndax ci Ahmad Tijaan la wala ñeneen ñu bokk tam ñooña lii Serigne Touba wax waaye nit ki xiiroo bi ak ŋaayoo bi ak bojjonte bi am na ku gis sa morom jàpp ne yaa gën sa morom am na innamal mu'minuuna ixwa faax ñu bay na axwaykum nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maanaam julli yëpp ay mbokk lañu waaye na ngeen rafetal seen diggante xëccoo bi xiiroo bi ŋaayoo bi tappale bi bojjwante bi jamante gi leen rek ma ko war a tamit yàlla kon suñu bëggee àddina bi jot dañuy delluwaat ci yàlla waaye ci kaw booy dellu ci yàlla da ngay ànd ak ku am yàlla ku xam yàlla ku àgg ci yàlla mu delloo la ci yàlla ibnu asida ko wax ne yashabu shay'an xalifal masaliki yaqi fihi tarihil maalin yuskurullahi idal raaho wasil xabda illa mawla da ngay ànd ak sëriñ bu xam soobu waaye mën laa fegal yoonu alkande dalay bottali yàlla saa boo ko gisee waaye dafay àggale jàmb ci yàlla bàmma ne li ànd man xadima cheikhan mursida fa cheikoo cheytaana kay soo xasadaana kenn ku ne gëmal na yàlla def na ci yow xel te xel du jëriñ dul xalaat nag loolu war a ku mel ne Cheikh Saliou Mbacké yàlla ñu leeram taxañ ci barkeem muy dem ba le xool la gën a baax ci doomu aadama te su nekkul ci moom jaamu yàlla wàcc na ko mu dem dubbee ko ay toolam te mooy xel koom mooy xel mi koom kesi moo ca nekk waaye tey boo sàgganee ay nëx-nëx moo ciy neex nag kon kenn ku ci ne ni Sëriñ Tuubaa demee ba ci biir alquran seet la ko gën mooy Tuuba tuddee ko dëkkam boobu di Tuuba noonu la Cheikh Saliou Mbacké demee ci doomu aadama xool la ko gën muy xel ndax ku ñàkk xel jaamu yàlla wàcc na la mu tuddee toolam yi xel koom nañ dem xel koom benn moo tax mu ne benn ngont xel koom moo ma gënal addiyee doom ay xaalis bari ba ma ban ngont la ngeen yaakaar ni mu toll naan bay naa benn ngont ci xel koom du loola ngont loolu ak ngont su ndaw la ngont loolu moom la ñu misaal ci inna anzalnaahu fii laylatul wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri ngont boobu baatin la
la ilaha illallah yàlla borom jaani sa Musa la ilaha illallah ya la ilaha illallah ya rabbi la ilaha maam se Musa doy nga noo jambi borom daar baaxal nga noo wala yàlla se Musa ki koy xamle mooy maam se Musa jambi borom daar baaxal nga noo wala yàlla se Musa ki koy xamle mooy maam se Musa jambi borom daar baaxal nga noo sama yaay ngi ne moo fi dàkkoon lépp fii laa doon toog ci ëttu baay si lonke lépp la ba nopp ne la ku njëkk fon tab bi fon ba pare ci tab yu àjjana ba lépp la kon du lépp boobu benn baatin la yàlla jëlee lépp ba pare soo ne lépp nag mooy góor yàlla ñoo ci xam dara lee tax léeg-léeg ci biir waxtaan wi may waxtaan bi yaa gis góor yàlla àll bëggee kontaan nag la may wax ñoom ko gën a xam nag moo tax waaye am na ko xam ne waa kii li muy wax nii ko xamut moo tax ñu ne da nga naan léppoon lu ci fekk maa ngi wax nag waxtaan la dañuy leeral ci yàlla fu mën a leeree fa la ñuy leeralee mu ne léppoon mu ne lippoon mu ne amoon na fi ñun luñ ci teg yow yaa fekkee mu ne waaw mu ne yaa wax ñu ay waay may nu ci benn huwa moom yàlla lazi xalaqa samaawaati wal ard fi sittati ayaamin summa stawaa ala arshi loolu mooy lan moom yàlla mooy ki nga xamante ne maanaam moo bind asamaan ak suuf ci juróom benn mu yenu aras ba ku njëkk foon gaa bi góor yàlla xam ngeen ko wala xamu leen ko kon léegi mbir la moo xamante ne lu koy junj su lu ko junjee par nag la ca biir junj dee na borom waaye borom xel bu ànd ak xam ndax am na ko yor xel te amul xam moo tax ne xel lu jël lul xaar aywa bàyyi ma ndax am na xel wala amul xel mu ne am na xel di xalaat la amut am na xel xalaat la amut ndax léeg-léeg nga bàyyi ko kër ga nga xamante ne maanaam fa la mos a reeree mbaa fa la doon añee fay la dem añee mbaa reeree fa waaye nag xalaat bi nga am ba mën koo manipuler amul xalaat boobu ay waay te pourtant bëggoon na am xalaat te bu dee doole moo la ëpp doole ndeysaan tey bi suba ne ba ñu tëral nag bi ah sëñ baa ngi ciy waxtaan doomu aadama yàlla may na ko xoolal lu toll ni pankolom nag ndeysaan yàlla rosi pexe ba dër koo tër daaneel ko jël paaka teg ci put ba ndeysaan nag mbokk yi kooku di borom bakkan ñii borom bakkan tër ko doomu jàmbur ci biir baayam mbaa ci biir yaayam nga ne ko coppi tër leen bi ñun ñoo dëgër fit dëgg ñoo dëgër fit nag waaye nañu yëg ni képp koo xamante ne yaa ngay tër di rendi te xamoon la ngay tër di rendi boo lëgaat dina doy waar nag boo lëgaat dina doy waar nag bay wax naan yàppee wekk a neex doy na waar moo tax Cheikh Moussa ne jur gi muy suñuy gétt waaye ñun ne géttu yàlla ku ci am ngunu mbaa nga am ak gétt saa boo xiifee bëy jàpp benn gàtt rende saa boo xiifee ginaar dem ci ngunu la jàpp tër ko rendeel ko gan gi waaye yàlla ba soxlaa ci ñoom nag lu muy def waaye te saa bu yàlla jëlee ñu nekk di jooyee ko yuuxoo lu ko lu yàlla jooyee ak yuuxoo yi lenn rek ak ñoom jëriñu ñu woon suñu diggante ak yàlla ndax ëllëg kenn ku ne yow kese yaay dem kon loolu dong moo taxoon ñu am dëgër fit am fit ñu noonu dëkk bi yëpp
ñun sax noonu ñu dëkk ba dëkk bi noonu ñëpp ñun ñu am fit continuer nekk loon suñu jàmbaar waaye loo xam ne lii doon koo roof ci noonu la loolu mënuloon ñàkk gis nga Baye Issa dafa wax sànq ni am na waaju fi ñëwoon di sikar nit ñi wër ba nar koo dóor nar koo rey gis nga ñoo bañoon démb ñoo bañ tey lii baatin la waaju saayir ñun suñu ndagu du suñu njàmbaar danoo bokkoon ci tànneefu démb ba ña nangu woon ñoom ñoo toog fi tey nangu suñu aboo kon Cheikh Doum bisimilah. lii nga dëkk ëpp doole kon bu ma terlee jëf jël na ko kon doomu aadama bu ne sa jëf moo lay teral moo lay toroxal nag kon suñu bëggee am jëf ju baax ci yàlla suñu lépp nañ ko jaayante ak yàlla nag mbokk yi li ma waxal sànq wala njaay nee na li duf ci nag bi xayul ci cën li moo tax ñëw di laayante biir waaye du dara nag du jaay leen xam-xam du jaay leen dara waaye ma def fekk laayante biir rek la nag kon ñu ngi wax ne wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu kon jame borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah pour jëbbal kàddu gi Cheikh Habib أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قال ربي اشرح لي صدري wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk yi ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi sant yàlla gannaaw bu ñu jullee ci yonent bi di bëggee jataay bi di siyaare bu baax a baax siyaare bi ñu ngi ciy jiital suñu sang magum taalibe Cheikh Seet Diagne di ziare suñu magum taalibe tamit Serigne Maam Demba di ziare suñu magum taalibe sang Cheikh Omar Ndiour di ziare mbooloom yépp bu ñu limee juum ñoo ngi bëggee bépp Baay Faal bu fi nekk di nuyu imam te di ko ziare ak borom dëkk di ziara suñu waajur wi muy waajuru Cheikh Doum waajurum wu góor ak wu jigéen jërëjëf waa di tubtee jéggalu ci kàddu yi ma yëkkati nii maanaam kaset boobu noonu dama ci am gént bu yéeme sang bi mës nañ ci waxtaan mu ne ma loolu de moo nekk suñu première kaset muy sikkar boobu góor yàlla yi nekk sib si xam nañ li ma leen wax mës naa leen ko wax ci ay cant yu yéeme billaay wallaay ilaha illa di tuub tey jéggalul parce que ni mu demee dafa yéeme daal yëkkati woon biñ ko yëkkatee kaset bi gën a neex masala muy tasaaroo biir Dakar benn bis doon naa xëy ba Colobane ma dégg benn animateur bu ko teg Colobane mais Sandaga laay xëy de mais damaa wàcc oto bi fay naa paas de Sandaga waaye damaa wàcc ñëw na ko yow foo jëlee kaset bi mu ne ah kaset bi de ci Talla Diagne laa ko jëlee ma ne ko est-ce que xam nga ni ko sigar mu ne ma xam waa Sanfal ma ne ko déedéet waa Sanfal sikaruñ ko def mu ne ah lu tax nga wax waa Sanfal ñoo sikar bi ma ne ko sikar bii ñett ñi ko ñaar ñi ko dëbbee maa leen ñetteel kon sama alal nga yore nit buy dox ba gis alalam day xàmme alalam am na ku ko nettali tey dox ba gis na fi ñetti seede c'est Aliou Diouf mii la sax Aliou Diouf mii la gis Nouadhibou fële ca Mauritanie gis kurusu Cheikh Moussa rek ñëw jàpp ci loxoom kon nit bu gisee alalam daf koy xàmme
kon loolu gis nga bu ma ci nekkee di ci wax mën naa cee fanaan te lii dafa am solo de parce que lu ñuy wax ci xam-xamu maarifa bépp bànqaas bu ñuy wax ci maarifa dum laaw na moo tax ma ne dum dëgg dumal dumal tinul ndax dum mooy sax dum yàlla na la fi yàlla saxal baatu dum baatu arab la dum saxal yàlla na ko fi yàlla saxal ndax dum gis nga dañuy jokkoo téléphone lu bari du ñuy umpante maa ngi moom benn saat duñ ciy umpante ndarga ma nekk Saalum dañuy woote wante téléphone di waxtaan léeg-léeg mu woo ma ne ma yow de ndar de war nga fi ñëw ma ne ko waaw ko yàlla dogalee dinaa fi ñëw de mu naan ma ndar de miin nañu sa tur te gisaguñ la gis nga jëmm ji Tuubaa la dëkk sama benn rak boo xam ne day yóbbu marchandise Tuubaa dum dongoog dum la moo gisanteeg moom xamanteeg moom ci benn waxtaan boo xam ne dama ko waxtaan mu def ko ci portable am fekk moom xamante naa sama rakk boobu sama rakk bi tegal ko mu déglu ko mu fexe xamale koog man mu woo ma téléphone ñu waxtaan moom dafa may woo téléphone ma xamal ko ne ko xamante naa Cheikh Dum loolu nag bi mu amee ma ne ko da nga koy woo nga wax ko ne ko am na benn mbokk taalibe bu ma jot téléphone buñ ma xamalee ñu koy wax Habib Cissé Dum wax ko ca wax yu rafet dëgg yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa ne xat faaka kabla xat faaka bat la fa duru walla wa nafu jaay xat faaka kabla dajji nga jéngi nee na xat faaka bat la indi nga ngëneel fa duru walla jañ nga lor wa nafu jaay indi nga ngëneel indi nga njëriñ ma ne jéng yooyu moom Serigne Touba yonent bi moo ko dajjil waaye moom moo ko dajjil Cheikh Moussa moo ñu ko dajjil waaye du loxo bii kaddu xaaris billaay ma ne mooy loxoom loxo xaaris ne billaay mooy kaddum kooku bi mu ñëwee waaye dafa xeeb Cheikh Moussa maanaam dafa daanu ca woyasaay ba ca njëmm sa xeeb ko lool moo tax nitu yàlla dafa baaxoo xeebu dafa xeebu ndax ñoom bëgg a dimbale nitu yàlla doomu aadama yi mooy waral ñu ñëw wàccee seen bopp pour bëgg a dimbale doomu aadama yi wàcc ci si niveau biñ toll kon leer googu nga xam ne moom la Cheikh Moussa doon woote leer googu moo àgg màkk ma ne leer googu nag moom la suñ borom wax ne xoolal na man yàlla naka laa tàllal sama suuf mu waxoon yonent bi ne ko fa sakkir fàttalil innama anta naka yow musakkirun ku war a fàttali nga Cheikh Moussa jëw ci jamono di fàttali doomu aadama yi yàlla waaye gan fàttali fàtte loo fàtte woon fàttali ko loo fàtte woon da doon beesalaat leerug yàlla ci seen xol ndax démb waxoon nañ balaa mu ñëw di ko beesalaat ci seen xol kon Cheikh Moussa moomu dimbale doomu aadama yi moo ko taxoon a ñëw ci kaw jamono. jëf Cheikh Habib yal na yàlla yokk la yal na yàlla barkeel xam-xam bi. xam naa sama doon école day jàngi waaye fa suma yéene bëgguma la nga prof ba nekk ci moom kon ngay jëru ko bu yàq sa xaalis kon nit ki itam su fekkente ni dafa topp sëriñ da nga bëgg la nekk ci sëriñ ba mën a ci moom mu nekk taali bi bu subaa mu nekk sëriñ li tumuranke jamono mooy li Cheikh Moussa waxoon mooy loolu mu ne oto yu ndaw yëpp ñu ngi dem waaye oto bu mag bi dafa paan mooy oto bu mag bi dafa paan mooy yóbbu sa doom mu jàngi menuisier
bu yàggee mu doon menuisier ci sa buntu kër mu ubbi atelier doon patron yóbbu sa doom mu jàngi oto ay xat yu néew bu ñëwee mu doon chauffeur yore oto yóbbu sa doom ci soudeur mu jàngi soudeur ay xat yu néew mu ñëw doon prof soudeur waaye ban leen rek a def mooy yóbbu sa doom ci daara mu ñibbi sa doon sëriñ loolu dama moom la Cheikh Moussa fekkoon mu tumuraan ci jamono li Cheikh Moussa fekkoon ci jamono mu rab te mu nekk la mu yeesal mooy lii doon taalibe ba yàgg nga doon sëriñ waaye li mu fi fekkoon nag mooy doon taalibe ba faw damay dégg ay nit sax di ko wax ndax xiir rek ak ñàkk xam yàlla nañu yàlla saxal ci taalibe xëpp naa wax mu ngeen mel ne ban ba may apparenté wu ne langa may ñaan yàlla ni yàlla ma yàlla saxal ceeb langa kon kañ lay jël sama yaay ak sama pap kan lay am njëgu saako ceeb laa la wax yàlla ñu ci yàlla musal saxal la ci apparenté ba dee yàlla ñu ci yàlla musal kon ndekete kenn wurul sax ci taali bi ba xëy dee sax pambal mu bàyyi ay yitteem bàyyi këram bàyyi yitteem yépp ñëw fii ci pambal dooleel ñu fi soññiwaat ñu yokkaat ñu kon la ilaha illa Allah ya la la ilaha illa Allah jamme la ilaha illa Allah ya la la ilaha la ilaha illa Allah ya la la ilaha illa Allah jamme eru maam Cheikh Ndiour la bi la ilaha illa Allah kalimatullah kalimatullah